ba fekkee nag aw Aïssatou Diop Fall dañu la ebal si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñaari soxnaam ya sell la yooyu ñooñu raw na yàlla bi ñu la rawee da yàgg wula mel ne bala tañse nii sa kanam nga ñaaw sa ngandaay aw ñaaw na forme mel ne butéel ba ndaw bal mu yàpp réewuloo jinne Mame Fata Ndiaye tongalu la ñoo la gën a capable aller retour sa réewande gi nga la jaay nii dala dakk Aïssatou Diop Fall ba jinnee naan président Bassirou Diomaye xam nga fan yee jëloon nga Sonko léegi président laa jël parce que ay ñaari soxnaam dañu ñaa ngi laa bëgg a rey ba iñaanee ba jaar daala wax waxi iñaan parce que daa iñaan sa njeex ya diis yi xam naa alalan iñaan sam ngandaay xam naa alalan iñat aw sa xol moo la xolal iñati kolobanti leen doo si mën tos président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngay bañ a digg ak Ousmane Sonko ay jabaram ñaa fi ne te ñoom ñaa fi ne doo si mën tos sax réewande googu nag dakkaa emale si sa plateforme boobu sinon buñ teelul jóg si aw ñu ne aw fi ñu jëm du nee waaye xamadi ñàkkab yar ponkal bu mel na yow jigéen ju mel na yow nit ñi war a roy si aw toog si télé yi muur sa muur seytaane bi ibbi sa gémmiñ gi na la retetati ne bala fete wala aw aanu moom wala aw yaakaar ne moom Sénégal moomu laa Sénégal ñun noo la dégluwul ak say manipulation yeeg say lex yu diis yi bëgg a vu sa forme boppa ba ñaaw sa boppa ba aw la ma la bëgg a wax xeeb ka ak sa ngandam boppa say lex ya diis jigéen ya ñaaw laan man rek laa daaxa te aanu tëree sëyi nag ba sëyee rek ñu sëyi waaye daxaa yumba tibbi juróom dugal fukk jungal 100 francs rek ñàkk a fayda du daxaa réew fii la réew mi toll ñu gën la réew rek